ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku nekk fa nga ne di am mbégte ci jokkowaat ak yéen. xam naa ni namoon ngeen ñu namoon nañ leen di ñaan yàlla gën a saxal diggante gi ak cofeel gi dox suñu diggante di nuyu mboolem sénégalais fu mu nekk rek ci àdduna bi di leen ziar di leen jaajëfal ci weer wu tedd bi waaye ci bés bu tedd bi ndax tey dafa di bés bu jullitu àdduna bi yëpp bokk muy taxawaayu Arafat. ñii ñu ngi koy dundal fële ca Màkka ci Arafat, ñii ñu ngi koy dundal fii feneen fu ñu munti nekk rek ci àdduna ci ku ko mën en tout cas te ragaloo koor ba mel ni baaji ku ndaay ak jëmme ku ndaay nga góorgóorlu woor ko. kon muy bés bu mag di leen ci ziyaare di ñaan yàlla lépp luñ ci def ci jaamu yàlla yàlla nangu ko ak lépp luñ ci def ci ñaan yàlla nangu ko ci lu jëm ci lu ñuy defar di defar réew mi. gis naa ñu bari di laajte, ñii di inquiété wu, ñi ànd ak njàqare, waaye ma décidé woon rek ne damay am ab dal, di dalu seetlu, di dalu noppalu, di dalu xalaat ak di dalu waajal dañuy dëgmal. noppalu nañ nag bu baax, ñu ngi sant suñu borom. profité nañ ci it xaw a wéet ak suñu borom tuuti ndax baax na ci léeg-léeg ñaanal d'abord wayu dawlu yi nga xam ne faat nañ leen ci lii xew te ñëpp xam ni mu demee ak ni mu tëree. ñu leen di jaale seeni mbokk. lim gi ba léegi amaguñu lim gu définitif, waaye gën saa gàtt mat na 29 personnes mu ñaar fukki nit ak juróom ñeent yoo xam ne seen bakkan rot na ci lii weesu. ñu koy jaale, ñu leen di jaale seeni mbokk. amoon yéene fenn fu nekk ci ñoom ñu teg fa suñu tànk ñëw jaale leen, waaye gis ngeen ni mbir mi tëree ba mayaguñ ma ko ba mu mën koo def. waaye ñu ngi leen di jaale, di leen massawu, di leen waxit ni ñàkku leen, ndax dafa am anam yoo xam ne ku ci yàlla jël bakkanam rek ñun dañoo am yaqin ni kooku shahid la, mooy li tubaab di wax martyr. te lii diine wax ci shahid nag mooy kooku set na wicc ci ay bàkkaaram, dem na ci boromam ci anam goo xam ne mel ni mu juddee woon. kon ñun ñooy toog fi di ci am naqar te muy lu jaadu ndax nit lañu, waaye man gëm naa ni fee ñu tëdd ku leen fa bëggoon jële delloo si leen fii ñu ne la doy na sëkk. ndax nag dañoo daanu ci bëgg seen réew ak xeexal seen réew. kon ñu ngi leen di baal jaale, di leen massawu ci naqar gi, bokk ko génn te incha allah dinañ sol suñu dàll dox ñëw jaale si leen kenn ku nekk si yéen. tekkte kaaral gi ñu tekkte kaaral fan yi noppalu nañ ci, defar nañ ci suñu yaram lu bari loo xam ne jafewoon nañu, lu mel ni yëngatu, def tuuti sport ak yu demee noonu, waaye it xaw a wéet ak suñu borom tuuti, ñaanal réew mi yëpp, ñaanal àdduna, ñaanal suñu bopp, waaye ñaanal surtout suñu way dawlu yooyu. kon ab àpp la boo xam ne lu yàlla dogal la, ni mu war a demee dina ko demee, te bu ko yàlla jeexalee dina ko jeexal ci anam bu gën a rafet. ñu fas yéene nag jokkoog yéen ci lu gàtt ci loo xam ne dafa méngoog fan yi ñu nekk, muy fanu tabaski, méngoog weeru ñu nekk muy weeru tabaski. nañ koy defee ci lu am rek ci événement, ci ay fête wala ay xew-xew, moo xam bu jullit la, moo xam bu catholique la, waaye moo xam sax bu baa sacré la. nañ koy defee gën saa gàtt dañu bind ab texte, ab bataaxal dugal ci suñu page Facebook, wala léeg-léeg ñu def déclaration. noonu lañ koy defee tey rek, ndax bii dafa bokk ci fête yi gën a màgg
ci feetu Sénégal ak ci feetu àdduna. ñuy ñaan yàlla mu may ñu fekke, ñaan yàlla mu yombalal ko kenn ku nekk ci jullit ñi, ndax ñëpp xam nañu dafa di feet boo xam ne dafa ànd ak ay charge ak ay dépenses te du yàq nag, waaye yàlla ñu ko sant ne ku ci mën a bégal sa bopp, bégal ci sa njaboot, na nga ko def te bañ a xaabaabal. ñu xam réew mi fu mu toll ci ay jafe-jafe ci wàllu économie, wàllu koom-koom, am yërmande trop ci Sénégalais yi, ndax li lépp lu mu noon ñàkk la. ñu leen di ñaanal kenn ku nekk yàlla na ko yàlla oyofal feet bi. di gërëm Sénégalais yi nag, di leen gërëm ñoom ñëpp ndax gis naa seen élan de solidarité. bu ñu dëgmalee tabaski beeg léegi fu ne nit yónnee na fa dara. yónnee nañ ma lu bëree bëri ci ay gàtt, ma ciy sant yàlla. yónnee nañu lu bëree bëri ci koppar, ma ciy gërëm Sénégalais yi. bu ma jëlee rek misaal ci ku mel ni Serigne Abdou Mbacké, nga xam ne Sénégalais yëpp dañoo xam sama diggante ak moom, ba tax lu ñuy def dañ koy faral di jaare ci moom. lu mat fukki gàtt ak ñaar jaar na ci loxoom, ak lu bëree bëri ci ay enveloppe yoo xam ne yéen Sénégalais yéen a ko yëkkati teg ko ci loxoom ne ko dañoo bëgg nga yéetal ñu ko Ousmane. muy loo xam ne daf ma touché trop, ndax amaana ñàkkuma lu ma mën a jëndee xar, te ñu ko defit defuñu ko parce que, waaye yéene gi ñu am ci ñun, cofeel gi ñu am ci ñun, yërmande gi ñu am ci ñun, moo tax ñu jël ab gàtt ne kii maa ko may Ousmane Sonko. yàlla leen ko yàlla fay, yàlla nañ ko fekk déwén yu bëree bëri ba ñu mën di continuer di ko defanee nii, ndax sénégalais teranga la xam, sénégalais séddoo la xam, sénégalais bokk la xam, sénégalais yërmande la xam. te feetu tabaski di feet boo xam ne feetu séddoo la, feetu teranga la, feetu bokk la, feetu yërmande la. moo tax loolee nga xam ne jox ngeen ma ko, moo xam ci ay gàtt la, moo xam ci xaalis la, am na lu ma ci jël tuuti rek lu méngook li ma soxla man, la ca des nag ma séddoo kook Sénégalais yi, parce que loolu mooy li ñu xam ñun. amaana ñoo xam ne yelloo nañ ko te nekk ci ay jafe-jafe, su dee sédd nañ ma man lu ëpp sama soxla, ma dellu séddoo kook Sénégalais yi. loolu lañ ñu jàngal, ci loolu lañ ñu yare, loolu mooy suñu réew, te ngalaay bu ñu ko dara yàqal. gàtt yooyu nag nga xam ne yónnee nañ ma ko, da cee am lu ma ci jël, lu ma leen wax mu méngoog sama soxla, te dinaa ci joxe benn misaal rek ndax lu sori la ci man, lu tooyal sama xol la. mooy gàtt gi nekk sama gannaaw. ci mbokk yi, li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man, gis ngeen gàtt gii ni mu mel, ni mu rafete, gis ngeen ni mu toll. kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké, yal na ko yàlla yokk wér-gu-yaram, yal nañ ko fi yàlla bàyyi lu yàgg, yal na ko yàlla yokk ko ci bépp fànn. moo ma jagleel gàtt gi. keroog bi ma sëñ Moustapha woowee ne ma sëñ Cheikh nee na am na loo xam ne la koo jagleel, waaye gàttuk barkeelu la, te mu defoon ko nii daaw duguleet. ma ne ko loolu de neex na ma lool, waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko, ma yónnee oto mu jëlsi ko. mu ne ma déedéet, moo koy dawal, moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man, muy gàtt gi nga xam ne moom lañu fas yéene barkeloo rek, ni ko sëñ bi waxee. nii mu ko defee du gulleet, wax naa ko, ndax defaat na ko keroog
bañ may agressé ci corniche ba tax ma mujj nekk ci hôpital tëdd fa ay fan doon faju dafa yónni sëñ Abu jox ko enveloppe boo xam ne 1 million moo ci nekkoon ne ko